jërëjëf suñu Fall yaa ngi laaj ba xam ndax gis nañ ci taarixul islam foo xam ne jigéen dafay jiite mbooloo ñu koy topp di ko déglu ak it ngay laaj ba xam ndax jigéen sax sañ na loolu aslan jiite mbooloo ñu koy topp di ko déglu mais loolu day taarix islam xamee su ko yaakaar nañ ni dëggunut waaye nag nit ñi dañ ko yaatal mu ëpp am na ci loo xam ne na ko góor sañee na la ko jigéen sañee loolu du dara ndax góor ak jigéen kan ñoo bokk ci lépp lu mu doon lu dul loo xam ne lislaam moo di ko tàqali leen ci ndax néew na lool ci atte yi fu lislaam di séparé wax ak góor ak jigéen day wax benn atte rek ñëpp xam ne ñoo ko bokk day wax benn atte ñëpp xam ne ñoo ko seq moom góor ñi ak jigéen ñi lu néew lay faral di tàqali comme az-zaanitu wa zaani góor ak jigéen as-saariqatu wa saariqa góor ak jigéen sàcc góor bu jigéen loolu kon la muy tekk rek mooy loolu mooy ne ñooy am daal lu dul loo xam ne lislaam dafa dikk tàqal leen ci waaye yi nga tudd ko may tudd doom ak yooyu jigéen mën na ko de jigéen mën naa tudd doom de tudd doom kat ku ñu yaakaar ñoom barke rek jigéen bu sellalee kay ba yaakaar ñoom barke mën naa tudd doom jigéen mën naa rend bu ko mënee loolu boo lee doo wax ay mbir yaatal ko ba ëpp dugal ci bokkut jigéen mën ngaa uuf doom teg ko ci jox ko mu jox ko turam loolu du lu ci lislaam doon ndax tudd noot li xam ci nopp ci yow yomb na waaye mbirum xiyaada mbirum jiite nag dafa laaj xulta mu xaala te jaxasoo góor ak jigéen lislaam dafa koy tere daay benn xadis saxee bu wér yoon saa wax ne la ñu yufliha qawmun wallaw amrahum imraa du réussir du wéy du jariñ du jariñu duñ jàll mbooloo moo xam jël nañ seen mbir teg ko ci loxol jigéen la ñu yufliha qawmun wallaw amrahum imraa te war soo na si xadis mi ngi ñëwoon ci jamono yoo xam ne Faris jigéen moo feeñoon ci njabootu Kisra gi ñu jaayante woon moom jox ko seen mamlaka mu jiite ba ko yonent bi ci la waxoon loolu kon mu bàyyanteeg ay jigéen muy jiite doon sa xaayit comme ni ko góor di doone dafa am lu mu laaj jigéen nag loola tekkiwul ne day manqué ndax njiit yi dañuy diisoo jigéen yi sax diisoo na Ummu Salamata mu jox ko xalaat boo xam ne ba mu ko jëfee gis na cappati ko aajo gis na ci lu wéy mooy sunu xodde bi keroog ba mu diglee ñu wattu te am ñu jamono ay gis-gis kon du tekki ne jigéen daa gàtt xew naa déedéet waaye yàlla daf ko bindee mooñe ko noo xam ne bu jiitee man téex mën naa am moo tax daal la ñuy fexe xaw ma wala amrahum imraa yooyu daal góor a ko moom góor daal mooy toog mbooloo di ko daana mu leen jiite def leen dugg waaye ay moo tax yu bari lislaam xañ ko jigéen ci yenn yi xañ nga nag doo ko xañ àqam déedéet yàlla mi sàkk jigéen moo xam lam ko man loo ak lam ko tëliloo ak yu mel noonu ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa loolu aay bu yaatu la bimaa faddala ba'duhum alaa ba'din aay bu yaatu la qawwaamuuna ala nisaa moo tax daal kon jigéen moom moomut loolu ndax al unuusatu taqtadi sitra maanaam ak njigéene dafa laaj ak nëbbutu te xaayit nag mooy ab njiit nag du nëbbutu day jaxasoo ku ne di wax ak ku ne léegi nit ko war a wax ci wéetaa dañ ko war a wax mu war a wéet ak yu mel noonu daal li lislaam sant jigéen daal pour mu taxawee ko day dàquwante loolu ak mu doon jiit ci yenn yi wala taala alhamdulilah Aliou Dakar TV, la télévision